alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana alhamdulillahi alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ñu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi mbokk taalib yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen ndokkeel di ñaanal yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfiix defal ñu taysiir. ginnaaw bañ jëlee nuyoo bi ziyaar bi di si jiital sunu sëriñ sunu xalifa di Seydina Aliou Cissé di ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam sàmm ko aar ko biir ak biti ba liggéey bii nga xamante ni Cheikh Moussa bàyyee na ko yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala may kàttan bu mu ko yeggalee ba yóbbu ko fu kawe njorto bi barakati laa ilaha illallah. di nuyu ay rakam ak mboolem njabootu Cheikh Moussa mboolem taalibi Cheikh Moussa di siyaare waa jotaay bi rawatina ñi nga xamante ni ñoo ñu seq xëy na sax dafa mel ni ñoom ñoo jiite jotaay bi di boromi xam-xam di boromi hikma di boromi fasaha ku si mel ni sëñ Seet Jaañ nga xamante ne xam nañ ko démb ak sëñ Amar mii toog suñu wet macha allah yal na yàlla barkeel lépp. di wax ne jotaay bi fii nga xamante ni moom lañ tàmbalee woon rek daanaka matoon na sëkk waxtaanee dundu Cheikh Moussa doyoon na sëkk rawatina yi nga xamante ni ñu ngi ko doon laaj waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa am lu ñu tuddee hidaayatu tawfiq ak hidaayatu irsaad bokkuñu. dafa am ñaari xeetu gindeeku yu am. dafa am xeetu gindeeku boo xamante ni li ko sabab mooy waa ji dafa réere yàlla xamut kii yàlla waaye bëgg na yàlla dajeg waaju baax mu fexe ba yóbbu ko ci yàlla fexe ba xamal ko yàlla ba du ko bokkaale ci dara loolu la ñuy tuddee hidaayatu tawfiq. hidaayatu irsaad mooy ginnaaw bi nga yeggee ci yàlla naka nga war a dundee te ngëlmaandi gu bari fa lay amee lu nit ñi bàyyiwul xel la. gis nga nit mën na jug fii jëm Dakar tax koy jóg mu dem ba yegg Dakar yegg na fa mu jëm waaye dugg biir Dakar gëlëm dafa am kookee nag daanaka demam du am solo moo tax nit dina dem ba ci biir yàlla mu gëlëm du xam fu mu jëm te it mën na fa yàgg te du fa am dara yàlla nañu si yàlla musal. su ko defee kon daanaka jotaay bi loolu la woon mu mel ni dañ koy tënk rek ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon bind ci sunu sëriñ di sunu lépp ci Cheikh Moussa nga xam ne mën nañu wax ne lépp moom la lu ci waay nekk rek surga nga ca waaye liggéey bi moo ko moom te it moo koy doxalee lu ko neexee kenn du ca dara. ñu bindoon benn téere muy benn livre tuddee ko manaafi al muridu fi itibaa'i Cheikh Moussa Cissé al mursid maanaam njëriñu topp Cheikh Moussa lu sabab loola mooy dafa bëri lu mu daan ñëw ci suñu fikra mooy toog di ko xelaat maanaam topp Cheikh Moussa ban njëriñ lay def ci taalibe bi ban jeexit lay def ci taalibe bi. topp Cheikh Moussa yan melokaan lay feeñee ci jëfi taalibe bi wala ci melow taalibe bi nga xam ne yaakaar naa démb rek sëñ Seet Jaañ mi mu ngi koy wax ci benn jotaay mu ne am na ku ñëw si Cheikh Moussa xool ko ba ne ko yow su ma la xoolee sëñ Tuubaa rek nga may xeeñ te Cheikh Moussa waxut waaye melo ba rek moo ko wan ma ne kon taalibe bi Cheikh Moussa même bu dut kurusu ñetti seede yii ñu xamee nga xamante ne moom la ñu xamee yàlla yi même bu dut jotaay bi muy toog di tudd laa ilaha illa allahu ca kaw nit ñi di ko dégg même bu waxu ne Cheikh Moussa mooy sama sëriñ am na melokaan yu war a feeñ ci moom ba nga xamante ni kii ku jaxasoo ak moom da nga xam ne dara ci moom nga xam ne bu wax amul maa ngi koy nettali kere benn mbokk taali bi mu koy nettali dafa ànd ak benn kilifaam ñuy dox di dox ba yegg ci benn bërëb seen oto paan bi oto bi paanee ñu wàcc di ko dépanne sëriñ bi toog moom mi toog
ñu toog fa ab diir bu yàgg daanaka fa lañ yenn waaye nekkati li ñu toog ñoom ñaar waaye waxut am na kilifa gu koy bàyyi xel dafa jóg si jotaay bi bañ pare bay waaj dem rek kilifa gi woo ko ba pare ne ko yow kan moo la yar kan moo la defar te waxut ak moom ma ne kon am na melokaan yoo xamante ni dafay feeñ ci taalibe Cheikh Moussa ci jikkoom ci dundóom ginnaaw bi xam-xam tawhid wàccee si moom ba pare bañ a yem ci tawhid kese dafa tawhid garab la boo xamante ni dafa am meññantal mu muy jur garab nag bu demee ba amul meññantal daanaan amatul boromam njëriñ gis nga xam-xam boobeen bokk na fi mu yóbbu ci taalibe bi mooy da koy yóbbu ba nga xamante ni dafay dem ba ci topp yàlla ak mooy yàlla dafay mel ci moom comme boo xiifee bëgg a lekk ak bëgg a lekk loo xamante da lay lor topp yàlla dafay mel ci melokaanu taalibe Cheikh Moussa comme da nga xiif bëgg a lekk te wóor na la lekk am na njëriñ bu muy def ci yow kon da ngay xam ne topp yàlla am na jeexit bu muy def ci yow waaye mooy yàlla fi mu lay yegg daf lay yegg ci maanaam nga xool loo xamante ni dañ ciy def tooki mu wóor na la lii boo koy lekk da ngay di léegi wala nga am jafe-jafe léegi ni nga koy wattandikoo mooy yàlla noonu lay mel ci moom nga xam ne kon ñaar yi nii la koy nattalee moo tax ci biir téere bi maa ngi wax ne bokk na ci melokaanu taalibe Cheikh Moussa foo ko fekk dafay mel ni montagne am na ñeenti mbir yoo xamante ni dana wàcc si kawam waaye na mel rek lay mel gis nga lum tàng boo ñëwee dañ ko fekk na mu taxawee noonu lay taxawee lum sedd bi mënu ko ruyal maanaam lum tàng tàngoor bi mënu ko lor sedd bi mënu ko ruyal moo xam guddi la moo xam bëccëg la ak bu mën a doon gis nga ñeenti melokaan yii dafay feeñ ci taalibe Cheikh Moussa ma ne gis nga lu ko waay mën a defal lum rafet du tax mu jéng jëm ci lu dul dëgg léeg-léeg dafay am léeg-léeg nit ki dafa la xéwal tax lan daan def defatoo ko wala lan daan waxatoo ko nit mën na la defal xéwal dootoo wax te yàlla tax nit mën na la defal xéwal dootoo jëf te yàlla tax moom moo tax ngay jëf ma ne bokk na ci melokaanu taalibe Cheikh Moussa bu Cheikh Moussa jaxasoo moom ba pare loo ko defal lu mu rafet du tax mu jëng jëm ci lu dul dëgg waaye bokk na ci melokaanu taalibe Cheikh Moussa bu jëflante woon ak yow nga jëf ko safaan tamit du tax mu jëf ci yow safaan loo xamante ni du dëgg maanaam moom kon moom du jeng boobu ci dégg ñetteel ba mooy bokk na ci melokaanam mooy lum neex doo ko fekk mu jaamu ku dul boroomam lu jëf ji neex du jaamu ku dul boroomam lu jëf ji naqadi du jaamu ku dul boroomam dafay yemale yàlla ci waxtu seddaay ak waxtu tàngoor dafay yemale yàlla ci waxtu ñàkk am dafay yemale yàlla ci waxtu naataange ak ci waxtu leneen moo tax ku Cheikh Moussa pare ci moom ba mucc si moom nii lay mel am na koo xamante ni yàlla moo di bakkanam gis nga da ngay digg ñu naan la yàlla kenn la du ñaar du ñett yàlla amul fu mu tàmbalee yàlla amul fu mu yem waaye su fi yànk dañuy wax ne yàlla yi ak ñoo bëri gis nga yàlla kenn la du feeñee ci kàddu waaye dafay feeñee ci jëf sa jëf ni mu mel rek noonu la yàlla mel ci yow ma koy faral di misaal gis nga am na koo xamante ni yàlla jaralu ko jóg guddi waaye téléphone bi mu yor jaral na ko fanaan ba fajar léeg-léeg nit toog ci guddi téye téléphone ba fajar jot waaye amul benn waxtu woo xamante ni jël na ko jaral ko mu tudd ko suñu borom ci guddi gi léegi kii nan nekk digganteem ak yàlla ak téléphone bi lu gën a fort ci moom am na koo xamante ni am na kami jokkoo ak téléphone mën na wax ak moom ñetti waxtu wala ñeenti waxtu waaye mënta naafale benn 30 minutes mënta tudd yàlla benn 30 minutes wala benn waxtu léegi kii kami jokkoo ak yàlla suñu borom kan moo gën a fort ci moom am na koo xamante ni jëfam yépp li ko tax a jóg mooy siw moo tax kii jaamu siw la waaye nekkatul jaamu suñu borom moo tax ñu ne kon yàlla yi bëri nañ ku si nekk ne la ngay jëf loolee na nga gëm ne moo taxaw ci yow taxawaayu suñu borom ma ne taalibe Cheikh Moussa dafay mucc si lu wéen yëpp moom jëf ji dafay nekk yàlla tax kàddu gi dafay nekk yàlla tax ci biir ak ci biti ñeenteel ba jëf ji muy jëf du ci yaakaar poñe ci àdduna waaye suñu borom la ci yaakaar kàddoom nga du ci yaakaar poñe ci àdduna waaye suñu borom la ci yaakaar bëri na koo xamante ne kàddoom nga la ko tax a jóg mooy nit ñi lay bàyyi xel wala boog la ca posi nit ñi lay bàyyi xel su ko defee nag moom dafay fexe ba mucc si yii moo tax kii Cheikh Moussa judd mel ba pare
maanaam ci nii ngay mel ki Cheikh Moussa defar ba mu baax dafay toll ci xolam ci dundam ci wéetal yàlla dafa yëg ne ni mel ci xolam noonu la yàlla mel ci moom. maa ngi koy wax ki rek ma ne gis nga ki gën a dof ci nit ñi mooy ki nga xamante ni dafa wéet benn tey masala tey benn maamoor wéet bër lamb xolam xam ne moom mi ki ñaanam ci moom mi de nekkut ku tabe moom mi nekkut ku baax waaye génn ci nit ñi léeg-léeg xanaa xamoo si nit ñi ñooy sopp sa melokaan ñu lay tagg ne diw mi ku baax la diw mi di ku tabe la diw mi di ku mën a joxe la waaye yow bi ngay wéete sa xol xam nga ne loolu nekkut ci nga ne xaala ma bàyyi li sama xol li ma xam sama xol waaye xaala ma topp li nit ñi di wax dafa dëgg nga moo tax nit li nga yëg ak li nga xam loolu la du lu nit ñi di wax amul solo bokk na ci melokaanu taalibu Cheikh Moussa ma ne lu ñu tuddee riyaa da ci mucc mooy gisal waaw dafay gisal da ci mucc ci wet bu nekk ak a sew nag ak a sew xanaa xamoo dana feeñ ci julli ga dana feeñ ca koor ga dana feeñ ci tudd yàlla ga sax dana ci feeñ gis nga am na koo xamante ni balaay mën a naafile dëgg faw mbooloo mu teew waaye bu wéetee du ko tal am na koo xamante ni balaay mën a tudd yàlla ci jotaay bu ñu ko tuddee rek la koy mane waaye wéttee kuru sa mënu ko ngis sal day feeñ moo tax ku benn seenaa yi daan wax ne bokk na ci li feeñal ne lii jëf ji gisal la dafay feeñal ci ñeenti mbir bokk na ci mooy koo xamante ni bu wéetee moom day tayal waaye bu duggee si biir nit ñi defar def lu bëri ngir nit ñi tagg ko waaye bokk na ci koo xamante ni suy def lu baax buñ ko taggee mu def ko waaye nag buñ ko xasee mu wàññi ko waaye kii jëf te yàlla tax nit ñi tagg la nga def ko nit ñi xas la nga bàyyi ko kon yàlla taxutoon ngay def su ko defee nag taalibu Cheikh Moussa dafay mucc si melokaan yu mel nii moo tax kon ñu def ko ay buntu xamante ni lii parte la ci bunt yi maanaam di jàngale kan mooy Cheikh Moussa maanaam melokaanu taalibu Cheikh Moussa bi jaxasoo ak Cheikh Moussa ba Cheikh Moussa noppi ci moom ba pare jikko yi nga xamante ne da nga koy fekk ci moom bokk na ci biir téere bi ma ne am na fukki jikko yoo xam ne dañ ko fekk ci taalibu Cheikh Moussa ba ca bokk mooy foo ko fekk dafay yaatu dënn dafay mën a xajoog nit ñi dafay mën a jëflante ak nit ñi ngir lan ngir yàlla yi ñu tàbbal ci moom ngir leer yi ñu tàbbal ci moom dafay mën a dugalante ku ne dafay mën a wax ak ku ne su ko defee kon yu mel noonu lañ tënk ci biir téere bi su ko defee kon def nañ ko ñaari pàcc benn bi arabe la benn bi français la ak wolofal bi nga xamante ni am na si ñoo xamante ni pàcc bi lañ mën a yiir am na si ñoo xamante ni pàcc bi lañ mën a liir su ko defee ne ku si nekk nag ak la nga ca am ak ca nga ca mënee nga nekk ca ak yeneen ak yoo xamante ni indi nañ ko muy buntu suxdu muy dëddu yooyu yëpp ci xeeti jikko la yoo xam ne dafay feeñ ci suufi yank bi bokk na ci mooy tudd yàlla bokk na ci mooy sant yàlla ak axlaaqul tasawuf mooy jikko mu tasawufooni bi ni mu war a melokaana jikko yooyu yëpp mu ngi ci biiram su ko defee kon ñu sant yàlla bu baax xam ki ñu àndal mooy kan muy Cheikh Moussa mooy kan xam lan mooy liggéeyam xam lan mooy dundam su ko defee rek bu ñu ko defee nag suñu bopp moo tax damay faral di wax ne gis nga gaal ga daan yóbbu gaañe mu ngi fi ndox moom daan jaar di dem mu ngi fi muy pays suñu borom ba góor yàlla yi fa daan dem yoon yi ñu daan jaar yoon yooyu mu ngi fa oto ba leen daan yóbbu oto baa ngi fi sëfoor bi nag moo bëri jamono sax jamono ak ka ñu koy saase moo tax waykat ba day wax ne laa taqul qad sahabat arbaabuhu kulla man saara ala darbi wasal bul ne mukk gaañu baax ñi dem nañ képp ku dox jëm ci frontière da nga yegg saa yi tan fa nit ñi daan dem démb ku fa dox dem fa yegg ma ne sëfaru ñu wutee moo tax démb bu leen neexee ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ba mu fa jógee saxaaba yi jóoroon kondi ba mu fa jógee mujjadi di ñëw nañu ñeneen ñi ñëw imam Xasaali ak ñu mel ni moom bañ fa jógee ñeneen ak ñeneen ñëw nañu Seexu Tijaan ñëw na Sëñ Tuubaa ñëw na waaye nag tey Cheikh Moussa ci sëfar yooyu ca la bokk su ko defee ne kon foofee mu wooñu ci xam-xam boobu mu wooñu ci lu gëy doon wooñu nañ bàyyi xel na du loo xamante ni dafa ko def si ñun rek ngir ñu koy waxee kese waaye dafay feeñ si suñu cër moo tax su ko defee kon nañ bàyyi xel suñu bopp te defaraat suñu bopp defaraat jikko yi defaraat dund yi xam ne loolay tawhid loolay xam-xam moo tax damay faral di wax ne gis nga sëriñ buñ ko waxee wala taaliba buñ ko waxee li ci jiitu mooy say cër ñoom ngay njëkk a defar ba pare képp koo àndal na nga xam ne kooku àndandoor la moo tax mën ngeen di xëy suba àndal mën ngeen di xëy suba tàqali ko su ko defee nag kon Cheikh Moussa loolu ko taxaw na jot moo tax su ko defee kon yooyeen yéen nañ tënk ci li nga xamante maanaam moo nekk si biir téere bi
waaye nag àndoon ko ñoo xamante ni ay jàmbaar lañu ci biir kër gi ku su mel ni ku ñu wax sëñ Omar Ngalo Ba di taalibi Cheikh Souleymane Niane biñ nekkee fële ci Mauritanie doon ko bindi moo ko doon topp doon ci taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla biñ ci paree ku mel ni Alaaji Jibi Sëy xam nañ ko jàmbaar la moom tamit lool jëlaat ko def ko wolofal parce que bi mu ko expliqué ba pare def na lii nañ ko def wolofal gën koo yaatal parce que am na ñoo xam ne ñu ngi may laaj ana lan lañ bind ci Cheikh Moussa ak yi ci aju loolu taxoon kon ñu def lu mel nii muy téere bii kon daanaka gis nga jotaay bi moom mënta gudd comme ni ñu ko waxee sànq am na ay warami xam-xam ak i thèmes yoo xamante ni ñu ngi fi ñu war koy waxtaanee kon su ko defee téere baa ngoog ñu ngi ko tuddee njëriñu topp Cheikh Moussa yan jikko lay def ci nit ki yan dund lay def ci nit ki yan meññante lay def ci nit ki ba nga xamante ni tey nii boo jaxasoo moom wala boo dëkkoo moom rek da ngay xam ne kii daraam ci moom incha allah ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu